asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara amaan mbégte lool fas yéene ànd ak yéen ci fanweereelu pàcc ak juróom-ñett muy 38e épisode ci Mboorum Dammeeli Kajoor yi. xam ngeen ni àndoon nañu ak yéen ba ci fanweereelu pàcc ba ak juróom-ñaar 37e épisode ñëwoon nañu ak yéen ci xarem ngol-ngol ci ñaari nettali yi ci am yépp. ñëwoon nañu ba sës ci xareb looro ba waaye dafay baax ñu leeral leen ni jamono jooju Lat Joor moo doon dammeelu Kajoor ndax Majoojo la tubaab yi jàppale woon ba mu falu wutuma koddu Lat Joor këf na nguur gi maanaam këf na ndammeel gi mën nañu wax ni jamono jooju kon dammeel bi nga xamante ni moom la Kajoor fal mooy Lat Joor dammeel bi nga xamante ni tubaab yi ñoo ko fal mooy Majoojo dana feeñi ca kanam. mu mel ni kon jamono jooju Kajoor dafa amoon ñaari dammeel Lat Joor ak Majoojo gannaaw ba Lat Joor jógee Kokki kon Lat Joor moo doon ñaar fukkeelu dammeel ak juróom-ñett dammeel gi nag ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñaar la ko nungoo ci Majoojo Dégéen doon dammeel bi njëkk doon dammeel te santul Faal sant Jóob waaye doon fukkeelu géej ak benn bu doon dammeel moom nag ndammeelam googu yàggut muy li doxoon digganteem ak Majoojo kon day baax lool ñu ñëw ci dammeelu Lat Joor gu njëkk ndax Lat Joor doon na dammeel ñàkkaat ko doonaat dammeel en 1871 décembre 1882 bi mu ne raay bi du fi jaar tubaab bi jëlee ko fa danañu ci ñëw ci kanam waaye ndammeelam gu njëkk gi faw nu indi ko ndooga ñëw ci xareb lor Lat Joor ndammeel gi nga xamante ni bii tubaab yi gisoon nañu ni kët Majoojo mii am na lu des ci moom 1862 Lat Joor xaatibante woon na ak tubaab yi ab dëlante boo xamante ni bii mayoon na tubaab yi ñu tabax ay poste militaire maanaam dalukaay yi seeni soldaar ci Kajoor jamono jooju Pinet-Laprade mi ngi fi Faidherbe bi nga xamante ni moo tàmbali woon li tuddee hostilité yi maanaam njëkk a songu Kajoor
ma nga woon France waaye ci fukki fan ak ñeent ci weeru sulet atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñett mooy bi Lat Joor jëlee ndameel gi ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñaar 1862 at rek lañ ca teg 1863 Faidherbe jot ndigal ngir dalukaay muy poste militaire yooyu mu liggéey ko loolu nag bi mu amee ñu ñëwee ci weeru sulet ba ñu demee ci weeru décembre ba at may jeex Faidherbe ndugg na Kajoor ñu songu ngi gis ndax booba dëlante yi ñu siñante woon ak Lat Joor dañoo wax ni doo am ci ñooñ waa Kajoor ju ko tebbi kon ñëw nañu ngi gis ngir la ñu teggi woon ñu tegaat ko maanaam li tubaab di wax réparation ci violation yoo xamante ni bii wax nañu ni dañ ko violé woon traité bi Faidherbe nee na nag ci laa ni nag jot na ñu taxaw nag ndagam dama génnoon dellu si wat naa mbir mi ñu tegaat ko ci yoon ba liñ bëgg nu am ko nee na fexe yi ma doon fexe Lat Joor booba ndaw la bu amee ñaar fukki at wala fukk ak juróom-ñeent nee na li may fexe Lat Joor géntu ci dara ndax nee na man maa ngi fexe waaye Lat Joor itam ma ngay wax ak waa Kajoor ngir di xalaat li nga xamante ni ci Kajoor la bokkoon te nu jël ko boole ko ci Ndar maanaam digg yi doxoon diggante Kajoor ak Ndar tubaab yi dañ cee jëloon aw lew nee na maa ngi fexe waaye Lat Joor moom itam ndekete ma ngay wax waxi jëlaat delloo diggu Kajoor weeg Ndar fa mu nekkoon nee na loolee nag tax na ma daal di waajal ab xare songu ñëw songu si Lat Joor nee na bi loolu amee Lat Joor dafa daal di génn Kajoor daal di dem Bawol lii ñëwoon naa ci ak yéen mooy ndax nee na ba mu demee Bawol Pinet-Laprade colonel Pinet-Laprade topp na ko ba Ndaari ci biir Bawol dama waxoon leen ni Pinet-Laprade nee na jotuma Lat Joor waaye ñi mu joon li tubaab di wax arrière garde wu Lat Joor ñooñ Lat Joor ñi féeti woon gannaaw ci ñoom laa jot a jot ba song leen ba am ñu ma ca faat mu ni nag Sàmba Maram Xay mi nga xamante ni gis na ni Lat Joor jëkkadi na ndax Lat Joor bu mu jógee Kokki ñoom géej yi Ndànd la ñu songee Maajoojo Lat Joor nungu ndameel gi tubaab yi rawale Maajoojo yóbbu ko Potou defe naa jaaroon naa fi moo doon gannaaw xareb Coxor ba kon
ndammeelug Lat Joor gi ci atum junneeg juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñaar 1862 mu ngi ko këfe woon ci Majoojo foofee ca Ndand. nee nañ Samba Maram Xëy gis na ni Lat Joor jekka dina tax na mu daal di bàyyi Lat Joor ñëw fekk sunu. xanaa waxoon naa leen ko ni leen ñoom tubaab yi wax nañu ni Samba Maram Xëy dafa dellu si jébbal boppam Pinet-Laprade bàyyi Lat Joor ànd ak Majoojo. ñu ni nag bi nga xamante ni bii Samba Maram Xëy gis na ni Lat Joor jekk dina mu ñëw ànd ak nun jamono yooyu ci lañu tàmbali doon def li tubaab di wax ab redoute tabax bu ñu doon tabax ngi gis mu ni nag ci loolu ci lañu fexe waxtaan diggante Majoojo ak Samba Maram Xëy ngir jubali leen ngir ñu boole ñoom ñaar seeni doole seeni nit. mu ni nag ci jeextal décembre ci atum 1863 Samba Maram Xëy ak Majoojo ñoom ñëpp ñi ngi gis ak seeni xare. jamono yooyu nee na xareb tubaab yi nga xamante ni bii ñoo ñëwoon te mooy ñi ma leen waxoon ni leen woon ñee nga bàyyi ko woon Gorée Pinet-Laprade jiitewu leen ñu war a delluwaat jotoon ndigal ngir dellu ak ñu waroon a jóge Ndar ak ñu waroon a jóge Njàmbur. te bi ñu gisee ni Lat Joor a ngi Bawol ñu jotaatoon ndigal ngir dellu si wallu si Majoojo. ñu ni nag dellu googu nga xamante ni ñetti xare yooyu bàyyi ko Ndar ak Gorée ak Njàmbur jotaat nañu ndigal ngir dellu si Kajoor wallu si Majoojo. nee na nag diggante boobu ci la Lat Joor duggaat Kajoor akob xareem. nee na ñettamal ngi gis ngir songu Majoojo ak Samba Maram Xëy. nee na bi loolu amee nag ci la Samba Maram Xëy xamal Laurent mi doon tabax redoute bi ci ngi gis capitaine Laurent ni ko sa compagnie tirailleur bi daal mun ko amee ak benn officier waxoon naa leen ni ab obi ak ndell la gu ñuy sànni mu ni ko nag nee na ñu Samba Maram Xëy ni ko bu nu amee sa compagnie tirailleur bi ak benn obi ak peloton espace bi nee na waaye song ma ñu song Lat Joor ca ngol-ngol musiba la nu jural ndax nee na ba nu songee Lat Joor ca ngol-ngol rey na capitaine Laurent waxoon naa leen ña ca faatu woon ca xeex ba ak xare ba mu àndaloon. nee na Majoojo moom daw ñu rawat ko ci redoute maanaam këru soldat googu ñu doon tabax ngi gis. nee na Samba Maram Xëy moom tubaab yi ni ko dag noo wor daal di koy jàpp daal di koy tëj ci dun bii di Gorée kaso bi nekkoon Gorée fa la ñu ko yóbbu ni ko yow ndeke da ngaa kompaloo ànd ak Lat Joor ndax waxoon naa leen ni Grimal ci fanweeru pàcc bi ak juróom-ñaar moom ma nga doon xamle ni
Samba Maram Xëy dafa àndoon na tubaab yi waaye Lat Joor la àndaloon ndax ba ñuy dem di songi ngol-ngol capitaine Laurent dañu woon bu kenn taal nee na waaye teewul waa kër Samba Maram Xëy ñi ngi doon taal ay taal ngir waa kër Lat Joor yi nekk xareb Lat Joor bi nekk ngol-ngol xam ni ñi ngi leen di song si nee na nag bi musiba mi amee dama jooju moom ñu rawale ko mu dem ca Redoute ba nekk ngi gis Samba Maram Xëy moom dañu koo jàpp yóbbu ko tëj ko gore ni ko dangaa wor nee nañu ab diir la am ca kaso ba dal di faatu am ñu wax ni dafa xaru am ñu wax ni tubaab yi ñoo ko faat ñu ni nag bi loolu amee nag lieutenant-colonel de génie bii di Pinet-Laprade nga xamante ni moo doon commandant supérieur troupe yi nekk Gorée ànd ak i soldaaram ngir toppi Lat Joor nee na ñu fukki fan ak ñaar ci weeru janvier atum junneeg juróom ñett téeméer ak juróom benn fukk ak ñeent 1864 ci la ñu am ndam ci Lat Joor ci dëkk bu ñuy wax Lat Joor bu ñuy wax Looro nekk ci canton Ngol ci tund wi di Guet nee na ñu am ndam ci kaw Lat Joor reyal ko lu toll ci juróomi téeméeri nit kon mbokk yi dafa doon baax rek ma delloo si ammeelug Lat Joor njëkk ndax jëngeen dañoo dëxëñ xareb Looro bi ba mu leen duma ca ngol-ngol dégg nga ñu ci fukki fan ak ñaar ci weeru janvier 1864 ci la tubaab yi amaat ndam ci kaw Lat Joor ca Looro ci la Lat Joor bàyyi ko Kajoor jaar Siin dalaluñ ko mu dem ca Tafsir Maba Jaxu Ba ba mu fa demee nag ak juróom ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ca weeru novembre ba fanweeri fan ci weeru novembre le 30 novembre 1865 Pinet-Laprade waajal na ab xare ngir songi Maba Jaxu Ba mi nga xamante ni bii Lat Joor fekki na ko àndoon ak Alburi ak Demba War ñoom nga xamante ni Lat Joor la jël def ko muy ab naa jiite ab xarem Pinet-Laprade ak mbooloo mi mu àndaloon ci soldaar nga xamante ni ba ñuy bàyyi ko Ndar soldaaru tubaab si dañ leen a dugal ci seen gaali géej muy seen bateau à vapeur yi soldaar su ñuul si ñoom bàyyi ko Ndar ba Saalum jaar ci suuf si nga xam ni nee na lañ ci jublu woon mooy wane sunu doole waaye le 30 novembre 1865 ak suba cooy Lat Joor sakk sayaan yi nga xamante ni bii moo amoon ndox wax nañu ni xeex boobu ci la Lat Joor wane waa Saalum ñuy wax allumette ndax booba waa Saalum mosaguñu xeex ak tubaab waaye Lat Joor xeex naa ñoom ngol-ngol xeex naa ñoom Looro ba xam ci ñoom lu bari wax nañu ni am tubaab yi ko faatu ñu génne almet ci poosam xamuñu ko woon Lat Joor moo leen ko wax ba xare ba tàkkee nag Pinet-Laprade moom dañ ko jam ci mbaggum càmmooñam mu daal di daw moo kilifay tubaab ya dem làqu ji ci seen kërug soldaar ga nekkoon Kawlax Tafsir Maba Jaxu Ba ak Lat Joor am ndam lu rëy ci tubaab yi te ñoom tubaab yi ba léegi ñu bëgg wax ni ñoom ñoo am ndam ndax nit ki booy xeex ak moom xeex bi jeexul ki ngay xeexal déewut yow nga daw ba pare ni maa am ndam loolu taq na suuf lool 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 lool
kon le 30 novembre 1865 Tafsir Maba Jaxu Ba ak Lat Joor ñu am ndam ci Pinet-Laprade ak ñi mu àndaloon. kon di laa indi woon ci fanweerlu pàcc bi ak juróom ñett ci ndammeelu Lat Joor gu njëkk. léegi nag xeex na ak tubaab yi ba tubaab yi génne nañu ko mu dem Saalum ko fayul ca Looro moom la tubaab yi falaat dammeel. waaye ndagam digoon naa leen xareb Looro bi danaa ko indi doog a ñëw ci ndammeelu Majoojo ndax Majoojo bi ñu génnee Lat Joor mu dem Saalum ñu fal ko tubaab yi la ñu bëggoon ci moom am nañ ko wala amuñu ko. su ngeen ci bëggee xam dara da ngeen may topp ci fanweereelu pàcc bi ak juróom ñeent. may ziare sëriñ Jili Mbàkke Maxtaar moom sëñ Modou Maxtaar moom sëñ Cheikh Awa Balla, Malick Si Gay ci Louga, sëñ Ale Fall ak bokk yi ànd ak ñun ñëpp. waaye duñu fàttee sëñ Bamba Mbeng ak kippaango gi jàppale seen chaîne bi ci Amérique ak kippaango gi nekk ci Facebook muy ñiy safoo Xam Sam Réew TV. ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox dox daje ci ñeenteel